jërë ngeen jëf sunu mbokku internet yi ñuy bàyyi xel à travers Actu People ñu nii leen bu baax te leen ziare mbokki réew mi ak mbokki bitim réew comme niñ koy faral di leen ko defaree rek di leen seetali borom xam-xam yi di leen seetal ñi nga xamante ne bii dimbale jaamu yàlla yi rek moo leen tax a jóg tey ñu ñëw jël si jenn jëmm joo xamante ne bii nag boo jàkkaarloog moom xam ne dimbale jaamu yàlla yi rek moom moo ko tax a jóg muy Serigne Abdou Khadre Ndiaye borom Aliwa gi Serigne Abdou Khadre borom Aliwa gi ñu war a waxtaan ak moom tey ci li nga xamante ni moom mooy wàllum seet wàllum muswaay wàllum bayre war a waxtaan ak moom ci li nga xam ne mooy wàllum nopp war a waxtaan ci actualité réew mi bala ñuy guddal ñu bàyyi Serigne Abdou Khadre mu nuyoo ak mbokk ñi nga xam ne ñoom ñoo koy seetaan Serigne Abdou Khadre ñoo ngi lay nuyu di la ziare. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf sëñ Cissé ñoo ngi lay delloo nuyoog siyaar bu wér. waaye di siyaare mboole mbokki réew mi yëpp. waaye di siyaare mboole mbokki bitim réew yëpp. fépp fu waay nekk ci réew mi ak ci bitim réew di dégg sunu kàddu. ak ñi ñi safoo ak di yàkkamte ñuy génn. ñoo ngi leen di jox wàccuwaay bi yàlla wàcce ci ñoom. waaleykum salaam wa rahmatullah. Serigne Abdou Khadre ginnaaw bu ñu la nuyoo ñu war yow ci li nga xamante ni moom mooy yittey jamono ji buntum ñaan yàlla moom mooy seet Serigne Abdou Khadre ban façon seet lay seetee. waaw jërëjëf sëñ Cissé seet moom màcc ma ci gàttal. waaw ndax dama ko dépassé léegi ba àgg ci di scanner. scanner laay def waaye seetatuma. Allahu akbar. moo tax léeg-léeg nit woo ma ne dama bëgg nga seetal man la ko seetatuma damay scanner scanner laay def. laa ilaaha illallah scanner rek kanam moo gën a garaaw seet gi. waxuñ yooyu sëñ Cissé li tax man la scanner moo gën a garaaw seet mooy scanner bi. su ma ko xasee tàllal pour xam mbiru nit ki. waxuma la yow dama laa jëlale yow mi ma jàkkaarlool pour seetal la waaye dama lay jéggi dem ci bi la sa yaay ëmbee ba nga am juróom-ñaari weer sa biiru ndey sëñ Cissé lu ma bëgg a xam ci yow xam ko. allahu akbar laa ilaaha illallah. képp koo xam ne ñëw nga ci man ma jot saw tur ma ne la ba nga amee juróom-ñaari weer ci sa biiru yaay ba fi nga taxaw ak man loo fa def moo xam sa biiru yaay la moo xam ci àdduna si ma wax la ne la lii ak lii. allahu akbar waaye Cissé. seet dafay bunt ba am solo. walaay dëgg wàllu ñaan. ndax nee naa la lépp lu waay di dugg. xam lu mu xam yow mi say dugg yi yaay kan. walaay dëgg la ak ci wan yoon nga koy jaar. ndax bépp doomu aadama boo gis muy dox ci kaw suuf sa suñ borom da ko mooñe lépp ci ab biddiw. léppi doomu aadama biddiw la. laa ilaaha illallah. moo tax doomu aadama bu mu mën a doon ci àdduna da nga war a xam sa biddiw. xam sa couleur xam sa bis xam sa cuuraay xam sa parfum. laa ilaaha illallah. moo tax képp koo xam ne defal naa la seetu scanner man dama lay wax sa bis. wax la sa heure wax la sa sarax wax la sa couleur lan la ndax bëri waa na doomu aadama boo gis fii muy sonn ci fii ci àdduna la ko gàllankoor ba lu mu doxe ñu dàq ko na ko ca bitti couleur bu mu àndaaleel képp la. bëri waa na lu waay di wuti boo xamoon suuraay ban mooy sa cuuraay képp. Cissé nga suuroo ko jóg dem loo doxi mu àntu. laa ilaaha illallah. waaye bëri waa na lu waay ñàkk xam nga lan moo la ko xaj. ñàkk a xam sa bis ban bis nga war a jóg pour wuti. laa ilaaha illallah. waaye bëri waa na lu waay ñàkk xam sa garab ndax léppi doomu aadama nee naa la ci biddiw la biddiw boobu. dafa am couleur bu muy soxla am bis. walaay dëgg la am cuuraay am liquide te mooy parfum bi boo xam ne biddiw boobu daf koy soxla. laa ilaaha illallah. waaye loolu yëpp daa terre à terre ba ëpp. ma wax la lu gën a pire. lan moo gën a pire sëriñ bi. Cissé seet. waaw. ma génn fii ci mbedd mi tibb sa tànk bu ma romb ci mbedd ma tibb ko dinaa la wax borom ci ban xeet la bokk. laa ilaaha bu dee illallah. mën la dee na wax la ci yan armeel fu ko yàlla ci tiim. bu ma for sa sagar wala ma yor sa daggitum lu dagg ci sa montor lu sa ñàkkataab bi daal. su tegoo sama loxo ma wax la ci ban xeetu raasu nit nga bokk. bu borom di dund man la mi ngi dund bu dee man la dee na. sëñ bi de façon seet gu ne dégg naa ko mais scanner maa ngi koy soog a dégg tey seetu scanner moom dafa mel ni Serigne Abdou Khadre rek moom moo koy seetee ci jamono jii man mosuma koo dégg ci ke benn maara ba ko wax si yow laa ko déggee tey ndax seetu scanner gi yomb na wala yombul dafay laaj nga ñëw teew wala dama lay woo téléphone rek nga seetal ma. déedéet laaju ko man ki ñëwut laa dàq seetal sax. laa ilaaha ki ma illallah. jàkkaarlool ndax boo fekkee da ngaa ñëw ba ci man jàkkaarloog man damay sarale. laa ilaaha illallah. dama lay jéggi. moo tax loo ma gën a sori moo ma gënal yàlla seede na ko. Allahu akbar. kon fu waay nekk saw tur laa soxla. ndax boo ñëwee ba ci man nga sori ma laa dàq seet. laa ilaaha illallah. ndax boo toogee ci man rek sama bët. scanner bi dalay bëtt mu romb la ci sëriñ bi laa ilaaha illallah ci
tey sëriñ Abdou Khadre mu ngi noonu képp koo xamante ni bii yittewoo nga seetu scanner gi comme ni mu ko waxee yaakaar naa seetu scanner moom benn la ci jamono ji moom mooy sëriñ Abdou Khadre Ndiaye borom alliwa gi moom moo koy seetee numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché mooy 77 586 41 83 képp koo xamante ni bii jokkoo nga ko sëriñ Aliou Ndiaye sëriñ Abdou Khadre incha allahu rabbi dina la wax li nga xamante ni moom moo nekk ci yow yëpp A ba Z comme ni mu ko waxee kilifa gi bu ñu jógee koo ci seet bëgg naa ñu wax ci wàllum bayre nit ñu bëree dañoo soxla bayre ci jamono ji ndax sëriñ Abdou Khadre yor na bayre boo xam ne ku jëflante ak moom di nga saf sàpp ba foora mu ñu lay coow. waaw la mel na mag waxoon nag nee na bayre sa bayre moo ci jiitu ba noppi. dëgg la bayre sa bayre. waaw walaay dégg naa olof. waaye Cissé. bayre baax na lool waaye bayre bu ànd ak dara ci gën. waaw loolu ndax diw te yoroo lu suukar màdd. laa ilaaha illallah coono kese la. walaay coono la. sëriñ Abdou Khadre ndomba kawe gi ñëw na ko sëriñ Abdou Khadre ma ko xoolal. ndomba kawe gi comme ni ma ko waxee ndomba goo xam ne ku jëflante ak yow ba nga jox ko ndomba gi da nga kawe ba faw yaakaar naa. si c'est. kawe rek la ñëpp di ñaan. suratul baqara 285 aaya lépp a ngi ci biir ndomba gi. laa ilaaha illallah. baqara ba mu jeex tàkk laa ne mi ngi ci biir ndomba gi. ñaar téeméeri aaya ak juróom-ñett fukk ak juróom moom nga boole ci ndomba gi. te bootal yi ñëwagut mooy loolu jëmmi ndomba gi kese la. laa ilaaha illallah. bootal yi moom baatin la. pilis baatin waaye ci gàttal loolu taxu ñoo jóg. ci sëñ Abdou Khadre. ndombaa ngi goo xam ne. sootul baqara ba mu jeex tàkkañ ci biir dogu naa ko ci yàlla ak alxuraan képp kum nekk ci sa ndigg. laa ilaaha illallah. di nga kawe neex naqari. entreprise bi nga nekk neex naqari yaay tiim ñëpp. askan bi nga bokk neex naqari da ngay dimbale kenn dul dimbale. laa ilaaha waaye ndomba la goo xam ne Cissé. kii kum nekk sa ndigg. dogu naa ko ci yàlla da ngay raw ba faw askan wi nga bokk man la yaay dimbale kenn du la dimbale. nopp nga ci deltu ginnaaw. laa ilaaha illallah. wala ñeenti fenêtre yi xonq yi ci nekk. allahu akbar. xam nga luñ ci jublu. waaw. penku soow bët gànnaar saalum. ñeenti xibla yi lay misaal ni luy teraanga ak bayre di jóge ci ñeenti xibla yi amul kuy dox ci kaw suuf si ku la ci mën a ëppale. laa ilaaha illallah. waaye luy lor. di dugg ci ñeenti xibla yii. mënul ci yow ñaar dërëmu Mali. allahu akbar. ku la tëkku naan la balay suba nga gis ko ba bis bu delsee. dégg ko nag. laa ilaaha ak ku mën a doon. lu mu mën a xam. ndomb gi ku mu nekk sa ndigg faale woo koy yéeg di wàcc. ci yàllaa ka ñëw. allahu akbar. ku la tëkku gis ko. ndax nag. kii man dama ko tarbiyu borom bi subhanahu wa taala moo tax man la suratul baqara ba mu jeexañ ci biir ak leneen ak leneen. laa ilaaha illallah. am na lu dàq loolu lépp. muy lan. cey sëriñ Abdou Khadre. wallaahi ndombala goo xam ne kum nekk sa ndigg ci kàttanug yàlla askan wi nga bokk da nga fa mujj. laa ilaaha illallah. téeméeri at kay lu mu teg la ñu wax waaye du manqué da nga koy dund. cey sëriñ Abdou Khadre mu ngi noonu gaañi képp koo xam ne bëgg nga ci ndomba gi ndomba gaa ngi noonu ndombal kawe la foo toll àdduna bi yëpp di la dégg di la xam numéro téléphone baa ngi noonu affiché ci écran bi wool ki nga xam ne moom mooy sëriñ Abdou Khadre Ndiaye borom aliwa gi moom it aliwa gu mu yor aliwa gu ñëw lool lu mu ca bind yàlla dogal ko sëriñ Abdou Khadre ginnaaw loolu bëgg naa ñu wax ci li nga xamante ni moom mooy gàllaaju kër sampu kër booy sañ ci kër dafa laaj ñu samp la te gàllaaju kër dégg naa yor nga ci bagage yoo xamante ni bii képp ku jëflante ak yow kër ga kawe jàmm rek moom moo fay am. Cissé li mooy gàllaaju kër gi. laa ilaaha illallah. nee naa la gàllaaj la goo xam ne dañ ne gàllaaju kër. waaye borom place yi sax war nañ koo am. laa ilaaha illallah. Cissé kii gàllaaj la goo xam ne dama ne bépp kër gum nekk wala place. bis ba mu fa duggee. lay mise à jour bërëb ba mu set wicc. gàllaaj gu bon gum fa mën a fekk ci àdduna ak ku ko mën a def da yàqu. laa ilaaha illallah. léeg-léeg nga gis kër yoo xam ne ci coow ak xuloo lañ dëkk. léeg-léeg nga gis kër yoo xam ne kenn du fa taxawal dara. wallaay kër yi tas nañ day xëy di deltu ginnaaw. ñu jàpp ne kër yi de tas nañ. ñu jàpp ne li leen gàllankoor ci ñoom la nekk te fekk ci bërëb bi la. laa ilaaha illallah. daal na gàllaaj yu bon yoo xam ne boo ko. maa ngi toj yi secret sax waaye am na saafara yu doy waar yoo xam ne Cissé. benn kubéeru boisson boo ko ci amoon sotti ko ci kër googu amul ku fay wuti di am. laa ilaaha lu waaye laal mu yàqu. te jamono bi yàqante bi dafa bëri sëriñ bi. Sénégal gii fii ñi baax bëriwut de. laa ilaaha illallah. fii ñi baax ku leen taajalum xar est-ce que dina jeex fii. ci sëñ Abdou Khadre. kon gis ma la gisee béjjën bi du kër rekk ko tax a jóg. palaas. waaw.
ma ne lu bon lu mu fa fekk mise à jour ko ba mu set te keroog bis ba mu fa nekkee képp ku fa indeetu lu bon sa tànk new yi ba koñ bi yëpp teg ci bët. laa ilaaha illallah. dama ne fu mu nekk ku fa indeetu lu bon li des ci àdduna sa tànk new yi ba ñëpp teg ci bët te ba tuubal sut borom da nga dee. laa ilaaha illallah. kon c'est kii mooy gàllaaju kër gi waaye mooy gàllaaju place bi. Sénégal nag dafa bëri ñu dëgër bopp. wallaay dëgg la da ngay dànkaafu bay bëgg a dee. waaye dem leen. wallaay dëgg la jërëjëf sëriñ Abdou Khadre Ndiaye borom Aliwa gi sëriñ Abdou Khadre bëgg naa ñuy wax ci ndombo sécurité gi koo xamante ne bii àdduna bi yëpp ñu ngi koy coow mu ngi def effet dëkk baa ngi koy wax ndombo sécurité gi sëriñ Abdou Khadre bëgg naa gis man ndombo sécurité gi ma teg ci bët. kii chaque jour maa ngi koy dégg ñu naan sëriñ Abdou Khadre ndombo sécurité gi. sama gàllaaju boppa la ilaha illallah. gisoo bi nga ko laajee rek ma tàmbalee kii si sa saa yu ma ko xoolee sax sama xol féex galaas waxuma su ma ko takkee de xool. ci sëñ Abdou Khadre. dama ko bëggoon a bàyyee liggéeyal kuy sénégalais nag. ndax xamuñu ko. lay dëgg la. américains yi ñoo ko xam. la ilaha illallah. te ñoo ko neex a liggéeyal. gàllaaj gi si sa képp kuñ ko liggéeyal yow sa jëmm mën nga sa témoin bopp. boo ko fanaanoo génn guddi loo ci gisul delloo si. laa ilaaha illallah. sécurité totale. buñ ko dee wax gàllaaj gi ma ci doy. ku ko yor daal am nga kaaraange gu mat sëkk. baal ba ma àggal da nga xam ne ku dem ci sëriñ waroo faa wuti lu dul lii. laa te man rek maa ko fi am. ci sëñ Abdou Khadre. man képp maa ko fi am. ndax góor gi ma ko joxoon jox ko nit. man de ndomba gi sama yaram maa ngi commencé daw ndax ñàngaayam. dund na ba wàcc liggéey. laa ilaaha si sa illallah. gàllaaj gi ni goo xam ne képp kum nekk sa ndigg caat bu la féete ginnaaw ma dagg sama kurus. laa ilaaha illallah. kii kum nekk sa ndigg. demal fa nga jàpp ne ku fa tooñ. ñu duma la ba ngay bëgg a dee ñaf la ci koso bi. gaa yi mbaaduñ daw ñëw. dama ne foo jàpp ne kenn du fa tooñ ku fa tooñ ñu dugal la ci koso bi. boo ko takkee mën la dem fa. ka nga jàpp ne ku ko tooñ rek ñu ñaf la ci koso bi sa yow si sa tàmbaleel ci kooku ba àgg njëkk la tooñ kooku. laa ilaaha illallah. ci sëñ Abdou Khadre. waaye gàllaaj ak nii doogu koo xam ne si sa dama ne képp kum nekk sa ndigg doogu naa ko ci yàlla ak alxuraan. sëriñ bu xamul dara la ñu yóbbu saw tur mu lay xalima ku yóbbu saw tur si sëriñ moom ak sëriñ bay toog di xalimay jëmale ci yow yépp seen mbir yàqu. laa ilaaha illallah. te ku la liggéey nga tiim bàmmeelam jàngal ko fukki Lixlaas ak benn. allahu akbar. sëñ Abdou Khadre. sëriñ Abdou Khadre comme ni ma koy waxee rek numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché képp koo xam ne yittewoo nga ci ndomba gi nu mu ko waxee ndomba ak sécurité la man ndomba gi ñàngaay gi rek moo tax fu mu ne nii sama yaram maa ngi commencé di daw numéro téléphone bi mooy 77 586 41 83 sëriñ bi bëgg naa ñu wax ci wàllum nopp ndax kat nga takk sa soxna indi ko si kër gi mu war laa sëyal bàyyi la fa di taxawaalu ji wala yow ngay jigéen sa borom kër takkale indi la ci kër gi war a toog ànd ak yow di la fa bàyyi dem topp xale yu jigéen yi nga ne ma yor naa ay nopp yoo xam ne ku ñu jëflante ma ak yow képp koo indi sa biir kër dina toog xaar la. ana dëgër bopp. laa ilaaha illallah. imagineel nga jël soxna. def ci million. wallaay Sénégal fii ñu gën a néew lu ñuy def ci soxna mooy ay ñaar fukki junne gi kenn xamut. wala 500000. wallaay dëgg la. nga def ko ci jigéen ñu may la ko ci fartas yàlla sunas mama te bokkut ak waru gari. nga ñëw andi ko ci kër gi. ñu ne la kaay liñ lay jox nopp bitel sii pour soxna si toog say loxo yaa ngi moom bàmmee la leen di tàqale. wallaay dëgg la fukki junne yi manqué sax mot. laa ilaaha illallah. nga ne jërul la ko. ngay dëgër bopp. léegi nag nga xëy bàyyi ba soxna si buubi bagaasam dem nga woo naan sëñ Abdou Khadre Ndiaye man kat soxna si daa dem ak dugg na fee génn. ma facturé la lu dul jeex. wallaay dëgg la ba mu jotee da ngaa daw ñëwoo. daw ca ba ngay amee tànk la olof wax. wallaay dëgg la. gis nga noob. wallaahi jigéen gi nga xam ne borom këram da ko wan ginnaaw wala ñu dëkk ci di coow lu mu bëgg ci moom du ko am amal biteel si seet. boo ko defee sa kanam sa jëkkër sëy ak yow li des sa doot la mën a baax. loo bëgg ci moom di nga ko am. te bàmmeel moo leen di tàqale. Allahu akbar. même bu xëyoon nga ne ko dama lay rendi yow soxna si ma ko jox. nga xëy na sa jëkkër yor paaka dama lay rendi ci kër gi. du la bàyyi. laa ilaaha illallah. dana la déggal. bu wér. lii bu ma ko joxee góor it ki nga xam ne soxnaam da koo déggulut wala góor gi nga xam ne dafa bëgg a moom soxnaam nga xam ne bëggul mu jug ci ay loxoom ba muy dugg ci bàmmeel. liquide bii su ma la ko joxee nga def ko si sa awra yow góor gi nga sëy ak soxna si li des seen àdduna tàqalikoo moom noppi na ca maa nekk amul sëriñ bu mën a xalima ci yéen ba yàq seen diggante. laa ilaaha illallah. bàmmeel moo leen di tàqale xalaa kulli xal. Allahu akbar. waaye nag
Cissé. muy nopp bu doy waarit boo xam ne képp koo xam ne jox naa la ko. assurance garantie laa ci joxe moom. laa ilaaha illallah. nopp maa ci man ñëpp même bu dee kànnaar bii ñuy wax nañ jàll. butéel bi daal du moromu nopp. nopp xam-xamu gën a jàll ma ci leneen. jërëjëf sëriñ Abdou Khadre bëgg naa ñu wax ci saabu bi. saabu bii gis naa ko gis naa ñu bëree bëri di ko yittewoo di gis naa ñu bëree bëri di ko jël xam naa ne mu ngi def effet ci réew mi saabu bi dëgg-dëgg njëriñam pour ñi nga xam ne xamaguñ ko lan mooy njëriñu saabu bi dëgg-dëgg. si c'est savon bii. saabu bii. jar na sol daal di weñ dox jëm siin ba mu xar. nga jënd yeneen wala nga àbbu yeneen wala nga dox ak tànki neen. laa ilaaha illallah. si c'est savon mi ngi nii boo xam ne savon bii. baatin plus baatin laa ko liggéey. baatin plus baatin. ba muy ñetti yoon. laa ilaaha illallah. savon la boo xam ne ku ko laal. lu bon lu mu fekk ci yow ak ku ko mën a def ci àdduna nañ la liggéeyee ba siin day toj. Allahu akbar. te savon la boo xam ne keroog bis bi nga ko sangoo. même bu doon dañ laa liggéey fas ko sànni ko ca digg géej ga. fas googu day toj. laa ilaaha illallah. sab liggéey fu mu nekk ci àdduna keroog bi nga laalee savon bi sangoo ko laan la fu sab liggéey na yàqu na. lu mu fekk sa yaram lavage laa ko tuddee. dafay mise à jour sa yaram ba mu set wécc. ba mu set wécc. am na lu ci dàq. muy lan. cat moo ci man. laa ilaaha ñi illallah. am kumteef seeni mbir di yàqu. waaw laal ko seet. sama classe gi. ñi rab di yàqal laal leen ko. sama classe gi umu gi. am na lu dàq loolu lépp ci lay tëjee. muy lan. ku koy laal say mbir di dox maa ko garanté. laa ilaaha illallah kon daal saabu bi li mu làmboo dafa bari. lool loo ci wax am loo bàyyi. jërëjëf sëriñ bi bëgg naa ñu wax ci wàllum jaaro bi. jaaro bi gaa yu bëree bëri nga xëccee jaaro bi waaye jaaro bi am na borom. dimbale ma rek ma bañ cee wax dañ may sonal kar te ñi am. laa ilaaha illallah jaaro bi moom ñi ko ñam xam nañ ko. gaa yi yaa ngi naan jaaro bi waaye jaaro bi am na borom. si kii bëgg du ma ci waxtaan tey. gaa yi ma ne leen sa jaaro bi bala fetal la de. moom laa takk di. laa ilaaha illallah. koy xalam di sa tuy jaay rek mu tàkk. koy xalam di sa jaay. wallaay. nee naa la fii gaa yu bëri li ñuy joxe. gëmuñu ko duñ ko takk. laa ilaaha illallah. yow imagine la ngay joxe jaaro naan day maye alal te sa papa bu la yeewoon guddi na la dara soxla may alal ñi mu koo jox. ndax gëmoo ko wóolu ko. laa ilaaha illallah. jaaro bii dama ne la moom laa takk. waaye du ma ci waxtaan tey. may ñu si jaaro bi tuuti sëñ bi rek. bëgg naa nga may ñu si tuuti. ndax ñu bëree bëri ñu ngi ñaan ci jaaro bi nga wax ci jaaro bi. ndax jaaro bi dafa nekk lu nit ñi yittee doomu aadama yi mën a faju ci jaaro bi ñu bëree bëri soxla ko sëñ bi bëgg naa nga may si jaamu yàlla yi tuuti rek. si kii xanaa xamoo ne su ma koy liggéey kese. xaatim bii nii kese su ma koy tracé gileem laay tëral rendi ba noppi. laa ilaaha illallah. ab saraxam kese gileem la. allahu akbar. xam nga ne gileem dana jar téeméeri junni wala lu ko jege. wallaay dëgg la. laa ilaaha moo tax illallah. waxtaane dañ ma ciy sonal te ñaam jege dañ leen di wàññi. saraxam kese laa la wax. laa ilaaha laa illallah. jóguma la weexal sarax bi laay wax yow mi may seetaan jërul waxtaane jàppale ma ci. laa ilaaha illallah. jaaro bi daal saraxam rek. tudd nga ko bëgguma ñuy def seen xel waaye ci gàttal. kum nekk ci sa lox sa famille yow yaay dimbalee da ngay tiim ñëpp. laa ilaaha illallah. alal da lay wuy si nu gaaw a gaaw. dëgg la. waaye def nañ ci kaaraange goo ko àttanee alal ji. ndax ni muy wuy see moom xel sax du ko nangu. waaw dëgg la. moo tax kuñ ko liggéeyal nga ne sa famille dañ la tuumaal. laa ilaaha illallah. mbaa du ñu bëree ñu ma gis ñu xëy rek doon dox di si tali bi ba seen tànk weex ñu xëy di dawal ay oto yu baax gare ay 4x4 yor ay kër ñu naan kii moom fu mu jëlee xaalis bi. mbaa du sëñ bi moo def ak jaar ak ñoom ci ruq. si sa génn ma ci jaar bi jàppale ma rek. laa ilaaha illallah. jërëjëf sëriñ Abdou Khadre Ndiaye borom aliwa gi mu ngi noonu numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi avisé képp koo xam ne yittewoo nga ko incha allahu rabbi yittewoo ci jaaro bi woo ko ci numéro bi 77 586 41 83 boo ko wooyee di nga ko jot incha allahu rabbi mu fajal la sa aajo mbokk li wéy leen di abonné di aimé di partagé ñu dellusiwaat yéen ci beneen yoon ci beneen borom xam-xam jërë ngeen jëf.